bismillahi rahmaani rahim. sàkk sarax ak dimbali ab jullit ak jokkook bokk nañu ci jëf yi gën a baax bu bés penc baa ba ñu tëral siraat ci kaw sawara muy rëng-rëngi ba ñépp jàq te tiit. yàlla dana digal malaaka mu woote ca kaw ne ana ñi daa liggéeyal jullit ñi ak ñi leen daa dimbali ak ñi daa sàkk sarax nu ne ko noo ngi nii mu nenu wéy leen tàbbi àjjana te deesu leen laaj dara. benn sarax rekk dees na ca tàbbal àjjana boroom kër ga ak soxnaam sa ko doon liggéey ak seen surga ba ñu ko jox mu saraxe ko. sarax dana fekk balaa ak deegu ñaaw, dana fay merum yàlla, dana far ay ñaaw téef, dana saafara ku tawat, dana keral boroom te bés pénc ba, dana yokk wërsëg, dana ko aar itam, dana wayafal xisaab, dana diisal balaa si yiw, dana yombal jéggi siraat, dana yëkkati ay daraja ca àjjana, dana gërëmloo yàlla di merloo saytaane. ku man bés bu ne nga saraxe dara lu mu tuuti tuuti baax na doonte wenn miskit la sax. bëgguñu nag ku koy jox ab saay-saay ak ku koy weesale fi nga nekk te ku ko soxla nekk fa. ku amul lu mu saraxe nag ñaari rakkaay yoor yoor sarax la ak subhaanallahi ak alhamdulillahi. ku jëm ci jàkka jéego bu ne sarax la ak buub jàkka ak taal fa ab lamp ak digle lu baax ak tere lu bon ak lépp lu nit joxe ngir ñoŋale ko ab deram, moo xam ku koy dóor la wala ku koy xas, ak dindi luy lor ci aw yoon, moo xam luy taqe la wala luy gaañe, ak wommat gumba ak nuyu sa mbokkum jullit won ko mbégte ak dimbali ko ci aajoom ak abal ko ak ñaanal ko ak bu woppee nga seeti ko ak yenu ko bu faatoo ak topp ko ak jaale ko. yooyu yépp ñoog saraxeem.